Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. dafa am ay borom xam-xam yoo xam ne nekkuñ ci diine lislaam maanaam duñ ay jullit ñooñu nag dañoo joyal seeni xalima bind ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam am ay wax yuñ wax ci moom wax yooyu nag laa la bëgg a dëgtal su ko defee nga xool loo ci jàng ak man lu ma ci jàng dafa am ku ñuy wax George Bernard Shaw moom moo bind téere bi ñuy wax al islaamul xaqiqi mi ngi wax ci biir téere bi ne laqad darastu xayaata muhammadin fa wajadtuha mu'jiza wa ara annahu law tawalla zimaamu alxukmi fi aalami alyawma la asbaxa alaalamu fi saadatin wa salaam mu ne dafa jàng dund yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu fekk ni dund bu yéeme la mu ne waaye ginnaaw bu mu jàngee dund yonent bi lim njëkk a xalaat ak lim njëkk a leçon bi mu njëkk a tiire mooy bu yonent bi buñ jëloon atteb aduna ci jamono ñi delloo ko ci njàngalem yonent bi nee na aduna bi dinañ nekk ci jàmm ak salaam dinañ nekk ci texe gu mat sëkk nee na ginnaaw ba mu jàngee dund yonent bi jàpp ne ni bu ñu dellu woon ci dund yonent bi tënk ci aduna ni ñuy dundee kon guerre yeeg métit yi ñuy dund yëpp dina wàññeeku lii la kii nga xam ne nekkul sax ab jullit ab anglais la lii la bind ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na keneen koo xam ne ñu ngi koy wax Mahatma Gandhi nekkoon zaimul Hind boroom xam-xam bu mag boo xam ne kenn réeréwu ko ci waa Inde dafa am lu mu bindoon jagleel ko ndawi Inde yi lan la wax ci loolu mu bindoon nee na aradtu an arifa sifata zalika rajul allazi yamliku al-yawma quluba millionati an-nas fasirtu muqni'an anna saytaratahu lam takun bis-sayf bal kanat bit-tawaadu was-sidq wal-ixlaas mu ne man daal bëgg naa xam melokaanu waa jooju nga xam ne yonent bi la ci jublu moom na tey ay millions yi doomu aadama moom na seeni xol moom rek lañ bëgg moo leen gënal lépp luñ am mu ne waaye ba ma gëstoo dundam mujjee naa convaincre ci dundam xam ne ndeke lu tax mu am loolu lu tax mu mun a am cër boobu ci nit ñi nekkul ci jaasi waaye ci lii la ko amee mooy ci toroxlu ak tawaado waaye ci dëggu ak sidq waaye ci ixlaas muy sellal mu ne yenent bi ci toroxlu nekk maanaam modestie nekk ku dëggu waaye tamit nekk ku sell nee na ci la jaaree ba convaincre ay millions yi doomu aadama ñu bëgg ko ci seeni xol ba moom moo leen gënal seen lépp lii la Mahatma Gandhi wax ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam am na beneen boroom xam-xam bu ñuy wax Gustave Le Bon arabe yi ñuy wax Gustave al mu'arrikhul français moom moo bind la civilisation des arabes moom lii la wax ci yenent bi nee na lam ya'rif at-tarikh muslihan anjaha min Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faqad naqala ummatan bi rummatiha min al-jahiliyyati ila an-nur fi uqudin qalila nee na xamul kenn koo xam ne da ngay woote benn révolutionnaire boo xam ne wala da'i boo xam ne gën nga réussir sab woote sab da'wa ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yenent bi alayhi salaatu wasalaam mooy da'i boo xam ne ñëw na jëlee ab xeetub lëmm askanub lëmm jëlee leen ci seen civilisation wala boog jëlee leen ci seeni aadaat seeni diine yiñ gëm yóbbu leen ci leer jëlee leen ci ceddo yóbbu leen ci leer ci biir bu gàtt nee na moom gisul ci taarix ku réussir wooteem ni yenent bi alayhi salaatu wasalaam réussir wooteem ki ñuy wax Alphonse de Lamartine di ash-sha'ir wal mu'arrikhul français moom dafa wax ci téereem bi ñuy wax histoire de la Turquie mooy taarixu Turkiya yaakaar naa siiw na lool moom dafa wax ni iza kanat al azama bi hasabi asari rajuli fi hayati al bashariya fa inna muhammadan azamul uzama nee na bu dee nit ki pour ñu boole ko ci nit ñu mag ñi teddangam wala kaweem mu ngi aju ci jeexintal bi muy bàyyi ci dunduk doomu aadama yi nee na su boobaa yenent bi jël na raw gàddu gi moo féete ñëpp kaw ndax dunduk yenent bi alayhi salaatu wasalaam jaar-jaaram ak wooteem taasir na ci mboolee mbindeef yi te nee na ku ëpp influence ci nit ñi bu dee nit ku ëpp influence kooku la ñuy boole moom la ñuy boole ci nit ñi gën a kawe wala kooku la ñuy xoole nit ku gën a kawe nee na yenent bi jël na raw gàddu moo féete ñëpp kaw ndax moom moo gën a nekk influenceur ñëpp moo gën a influence ci àdduna bi ci moom li mu xam nee na wa huwa allazi fataha uqulan kathira wa aqama diinan wa xadaara nee na ak yeneen wax yi mu wax ci yenent bi dañuy tënk rek nee na yenent bi mooy ki nga xam ne
ubbi na maanaam yeena ay xel yu baree baree bari yeena ay nit yi doon nelaw yeena nit ñu baree bari waaye tam taxawal na diine ak civilisation ci diir bu gàtt moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam taxawal na diine ak civilisation boo xoolee wax yi ni day dëppoo ak li suñu borom wax ni wa innaka la ala xuluqin azim te arab yi dañuy wax ni alxaqu ma shahida bil aada moo tax diine l'islam foo natt kawe gi ak matale gi rawatina ci ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam wootee rek weesu na ko li fi nekk kay mooy ay jullit yoo xam ne xamuñu seen bopp ak réewi jullit yoo xam ne àtte wuñ ci l'islam moo tax ñu desee xam dayub l'islam waaye ku xam l'islam te muy dëgg di nga xam ne amul diine ju ko gën amul dundin wu gën a teey ni l'islam santaane nañ ko dundee wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci.